Assalamualaikum warahmatullah. Owi boy jàpp yaa so Papa Ndiaye président ASC Yakou Ciss de Ndiaye Bopp jeune responsable politique à Morlan aussi donc yen ɓeɓ yen ken mujoy ye xew jamono tige tola e wata ɓeera da jere bona wono coronavirus ɓeera di filif yiɓa yit ɓo ɓeɓ laxuta njakare wote ɓo laxuta titange ba taxna yit en tant que président ASC Yakou Ciss ɓo woɗɗe won a askana waye yit ɓo fagaro tamit pour ɗe yana hena ni tamit yen muslodi jeri ba hara di filifi ba hit ɓo no ɗagu ɓo wo tamit yen respecte loi tenke yenna dawo iña ɓo monsieur le président de la république digalere da yit iña ministre de l'intérieur digalere mais yit da iña sous-préfet digalere tamit ni chef de village da iñena won wara pour que yen mujdi jeri ba tamit mi yaakaar biri yen ay tenkiye di ñu wona di jaaha yen fexe yen respecté wa ko ay yen na musal yen ay lax jàmm te yiba it bo yeri dagu bo bebre bo bewte vacances bo ye dagu bo wora beben comme de wono rira ye tax bo yeres ton ko tok famara yen fexe yen xam ton ko famma mais it yen fexe tamit aussi ton ko heure jàngal hara tamit yen yeres wo jàng yen digal wo jàng yiba ay na la solo lolen ay wa habra pour que yen mujjere nak yen ay safonte ya iñe bono wono birite dana yen musle jerere inja hada wayi yen respecté bo njox ye yen napagura mo xamni fu du famura fu wuksut famura bala fa pang dara fa sam yimarate eau de javel fa sam yimarate tamit madar mo xam fa fexe fu boño ni le ulan cesen fa la hydroalcoolique da muli jana moso ya jara tamit fu tumo yo fu moso yiba ha ela solo lolen yem tamit aussi yen bofera yen wono musuar bara wala yam ngi bidete ay ta fu bofra wala fi bofra donc ngilaw mo koloron bañ ci xal okay na donc yen utiliser ri musuar ji ha pour que yen tafo kanam yen wala bo yen tafo bukki yen en cas pour aussi yen bañ ci wal okay donc di ba boye dago boro beben yen sa fonta injaha ko min yen musal jangara ndax tige tolar wata dera gina lembete jangara lembete gina fi yel Europe vraiment misikana lolen fi yel Sénégal tamit dena halara adena yata yara ganta lol titi de bo beben ni tata nak boye doku boro beben yen respecter mesure jaha yen fexe tamit yen xam tonka fama mais it boy fi daari ñam bala fi ñam bo njox a eau de javel a omo walam yiminti don rek ni lan cesen donc fa anti ñam boy du fami tamit fa halat bala fa halat famu fa hal famu bala fa pang dara fu bo njo ni yaw lan cesen parce que doni awtiya also hejef mineri banci yere ya wala fi mindi bañ safonta ari yen oil inja sa hen safonta mais it yen dari bofra wala yen dari tisoliro yen fe yen sami mara amusoir donc yen protéger afiyen bukki yen donc yen kopo musel yen kopo on yen beb taw fe wergu yaram iba bok iñe bona dagu bore beben yen safonta injaha yen moyto tamit halsanta mbolo ya parce que mbolo ya tamit yin ciak defranta ana donc demin kopo musel yen jangri baha demin kopo habra yen demin kopo muccel yen ni tamit yiba yen kelo ni kelo reken jërëjëf bo jaajëfal bo beben bono won bo tamit yen respecté injahara mi demi kope ay na musal te yiba da ye bono dagul bono beben jërë ngeen jëf asalaamaaleykum mais waro bo beben boy jàpp beb mi helay ken atigi o mindi hom tundu min dut reken mana won demin kope lafal yen cet jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah